ba gars yi ñi ngi ci pour di négocier waat pour xool naka la ñuy tegaatee Air Sénégal ci raay yi te ñun sénégalais ñoo leen war a soutenir pour que Air Sénégal bii ni ngam suñu patrimoine la mun a jugaat taxaw. patriotes yi xam ngeen président Ousmane Sonko dafa wax ne nous avons hérité d'un pays en ruine dëkk boo xamante ni maanaam dëkk boo xamante ni maanaam dafa nekk en ruine. am ñu bëri ñu ci topp di wax ku mel ni Badara Gadiaga ñëw analyser ruine yóbbu ko foo xamante ni man dama yaakaar ne waa ji non doy na waar. mais benn firnde rek laa indi woon mooy Air Sénégal International instant bi nii gars yi teg nañ benn campagne de diabolisation bu metti day gis ni Jeune Afrique temps yëpp ci Air Sénégal lay xëy Baba Aïdara génn commencé na wax parce que ñoom ñëpp ci système bi lañ bokk Baba Aïdara léegi ni communiqué boobu ñu génnee ci affaire Touba bi moom bokk na ci ñi ko njëkk a génnee moom ak Madiambal Diagne Aïssatou Diop Fall ak ñooñu bokk na ci ñi ko njëkk a génne pour mettre en mal régime bi ak askan wi. donc nga gis ni Air Sénégal diabolisation bi Baba Aïdara mi ngi ciy wax keneen mi ngi ciy wax Air Afrique def na ci presque lu mat ay bind na ci ay 3 ou 4 fois mais bu ñuy wax pays en ruine dëgg dem leen xool li nga xam te ni moom la nguuru Macky Sall def Air Sénégal ay bor yu dul jeex lañ fi bàyyi maanaam Air Sénégal ñii bu ñu nekkul ay jàmbaar Air Sénégal sax mun na tëj ndax tellement ci ay problème lañ nekk problème yu métti lañ nekk. beaucoup de Sénégalais nag n'ont pas compris des fois avion tardé des fois gars yi nekk ci ay jafe-jafe instant ñi ngi daan Air Sénégal ndax benn compagnie boo xam te ni daf leen doon loué ay avion ci nguuru Macky Sall dañ leen doon loué ay avion Air Sénégal dem ba yoreel ñooñu presque 10 millions de dollars war leen ko fay ci loolu ñooñu ñu condamné Air Sénégal ñu ni seen avion presque seen ñeenti avion yi ñu leen loué bu ñu wàccee États-Unis nañ ko saisir nañ ko téye ba ñu fay bor bi mais Air Sénégal seen direction bi instant ñi ngi aux États-Unis pour renégocier waat yenn contrat te yenn mbir yi xoolaat yenn mbir yi ba pare ñi ngi Air Sénégal mi ngi nekk en audit ñu ngi koy saytuwaat mbir yi nga xam te ne gestion bi nga xam te ne moo jàll ak li fa nguuru Macky Sall bàyyi maanaam bu ñu wax un état en ruine dëgg ruine di président Sonko di wax xool ko ci Air Sénégal ni ko gars yi yore sénégalais war a jàppale Air Sénégal aussi fexe ba seen biir yi wàññeeku sénégalais yi mën ko di jël parce que ñun bu ñu sañoon moom la ñu jël man jël naa ko benn yoon dëgg yàlla aller retour awma retard mais compagnie bu dul retard amul ci àdduna bi ñi may suivre mun nañ ma seede ma jël naa Air France bi sëñ Béthio noppaloo moment boobu tombé juste parce que bi ñu koy indi Sénégal ma dafa tombé ma doon ñëw Sénégal mais jour boobu noonu Air France man sama vol bi tardé woon na plus de 5 heures de temps ñu man Air Algérie laa jël sama yoon bi passé ci laa xamee ni algériens yi ñooy ay patriotes algériens yi dama ko jël sama yoon bi passé ma ñëw Sénégal moom laa jëloon parce que mooy loolu billet tabaski day cher trop te moom moo tane woon ma jël ko mais waxuma la tardé bi ñu tardé ci aéroport bi mais bi ñu duggee ci avion bi ñun avion bi def nañ fa plus de 2 heures de temps ci biir avion bi man maa ngi dend ak benn sénégalaise maa ngi naan gis nga algérien yi li mu nekk seen compagnie moo tax kenn pipéwu ci moo xoolal bougé wuñ fi ñu toog amul benn algérien bu jug kaas parce que ñoom seen compagnie la moom la ñuy jël lu mu defit dañ toog xaar dinañ ko muñ parce que seen compagnie la ñoom dañ koy jàppale ma ne ay bu doon sénégalais dinañ taxaw filmer dinañ taxaw wane dañ taxaw kaas Air Sénégal coow fu ñu ne rek ñu fësal seen bopp mais avion bu dul jël am retard yu grave amut Air Tunisie moo gën a bon ci compagnie yi Tunis Airlines moo gën a bon ci compagnie yi jël naa ko mais mënuma la expliquer dootuma ko jëlatu suma àdduna Tunis Air moo gën a bon ci compagnie mais mi ngi dox mi ngi daw Turkish même chose day def retard amul vol bu amul problème amul mais Air Sénégal li ko dal nii nguuru Macky Sall la ci seen gestion bu bon te lépp dina leen Sénégal nañ teg am seen bët pays en ruine bi ñu wax ruine gi nga xam te ni moom la nguur gi passé def Air Sénégal rek doy na ci te loolu bis bu ñu ko gars yi fësalee di ngeen xam gars yi ban gestion lañ amoon xaw ma dañ ci doon yóbbu seen xaw ma ban liggéey la xaw ma dañ ko doon loué di ci demal seen bopp di ci noos man je comprends pas mais bor bi nga xamante ni compagnie Air Sénégal moom la yor bu état bi xarañul woon instant bi sax do benn avion sax du daw mais seen xarañteef mun na am aussi gars yi dañu ko liggéey boo xam te ne bu ñu ñëwee def 3-4 mois compagnie bi daanu ñu ne gis nga ñi ñoo mënut a gérer moo tax compagnie baa ngi nii 2 mois de 3 mois compagnie bi daanu ndax ils ont tous les plans yu diabolique teg nañ ko pour que nguur gi bu ñëwee rek échec lépp loo xalaat ci lu bon
ñi fi nekkoon def nañ ko pour que ñii bu ñu ñëwee lu ñu jël rek mu daanu def nañ ko ci Sénélec def ko ci SDE def ko ci mairie yi pour que ambulant yi wan ginnaaw askan wi loolu lañ ko def wan ginnaaw nguur gi noonu lañ ko defee ci Air Sénégal mais heureusement ba gars yi ñi ngi ci pour di négocier waat pour xool naka la ñuy tegaatee Air Sénégal ci raay yi te ñun sénégalais yi ñoo leen war a soutenir pour que Air Sénégal bii ni ngam suñu patrimoine la mun a jugaat taxaw